13 heures di benn waxtu ci bëccëg jot na ba taftal ñaar fukki simili ak juróom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auditeurs yi Mouhalim Info ñi ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew wóolu Mouhalim Info di fi taataan ay xabaar fàttali leen ne tey jii la gaawu ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre juróomi fan ci rakki gàmm ñu baaxee leen li ñu mujj am ci ay xabaar ñeel diggante Israël ak waa Hamas nga xam ne tey jii mooy fukkeelu fan ak juróom bi nga xamee ne jàmmaar looy tàmbali ne seen diggante ak léegi depuis juróom-ñaari fan ci weeru octobre la tàmbali woon dañu tàmbalee nag xabaar yi ci bombardement yi nga xam ne Israël ma nga wéy di ko amal foofee ca bande de Gaza guddig bi rek lu ni mel ne ñu amaat na ba ci tey jii ci gaaw gi itam jot nañu bombardé waat lenn ci ay warab foofee ca bande de Gaza mu jur nag yàqu-yàqu yu baree bari foofee lu bokkut ak bakkan yu bari yi rot nga xam ne jamono jëpp na ëpp na ñeenti junni jamono gi toll ci 5500 bâtiment maanaam juróomi junneeg juróom te juróomi téeméer lu ko ëpp ci ay kër foofee ca bande de Gaza waa Israël yàqate nañ ko jaare ko ci seen bombardement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ba ñu bari bari ci askano jamono ji amatuñu fu ñu dëkk Israël nag ñekk jamono ji itam di waajal opération terrestre bi nga xam ne annoncé na fas na ko yéene amal foofee bu ñu jugee ci loolu dañuy wax ci otages yi laataa loolu sax kon dañuy wax nag ci côté Israël li nga xam ne ci ay bakkan rot na ci dañuy wax bi yoon ci seen ay soldats maanaam seen militaires yi nag bakkan yu bare bari nag faatu nañ ci depuis ba guerre bi tàmbali léegi ci dernier développement yi mu jëm ci xabaar depuis guerre beeg léegi toll na ci 307 soldats ñetti téeméer ak juróom-ñaar ci ay soldats yu réewum Israël nee ñu faat nañu leen depuis ba guerre bi tàmbalee ak léegi ci diggante seen diggante Israël ak waa Hamas. kon ñu wax ci wàllum otages yi ginnaaw bi nga xamee ne démb Israël bàyyi na ñaari otages américaine yoo xam ne ay jigéen lañu dëkk ca Chicago. ñëwoon foofee nag ñu capturé woon leen bi Israël doon amal wala bokk bi Hamas doon amal seen cong moom ñu leen songoon bu ñu leen mënee bàyyi nag bokk na ci ndimbalug ñi nga xam ne ñoo di waa bu ñu leen mënee bàyyi nag bokk na ci ndimbalug ñi nga xam ne ñoo di waa Qatar ñoom itam dugal ci seen loxo waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas ñëw bàyyi leen waaye Israël xam ne nañ ne kon jamono ji li ñu xayma ci ay lim boo xam ne ñu ngi ci loxoy waa Hamas toll na ci gàtt-gàtt 210 otages ñaar téeméer rek fukk ci ay nit yoo xam ne daal ñu ngi ci loxoy waa Hamas te ñooñu nag nee ñu ay réew yu bëree bëri ay nationalités yu bëree bëri am nañ ci toll nañ ci 22 nationalités différentes maanaam ñaar fukk ak ñaar ci ay yeneen réew ci seen ay doomi réew kon bokk nañ ci otages yi nga xam ne waa Hamas téye nañ leen Hamas nag ñoom li ñu waxoon mooy li ñu téye toll na ci 200 jàpp 250 otages ci fàttali itam bi yoon mooy ñaareelu yoon ñuy bàyyi ay otages ginnaaw bi ñu njëkkee bàyyi ñoom waa Hamas benn waajur wu jigéen ak ñaari doomam boo xam ne doomi réew Israël la bàyyiwaat nañ kon démb ñaari doom yoo xam ne ñaari ñoo xam ne ay doomi réew Amérique lañu muy ñi ngeen gis ñu taxaw ci ngeen gis ni ci photo bi ñoom ñoo ñi nga xam ne ñu leen jàppoon ta bàyyi leen seenu njaboot nag ne ñu jamono ji ñoom ñi ngi ci jàmm terewul nag négociation yi mi ngi wéy ngir ñu bàyyi mboole ñi nga xam ne jàpp nañu leen buñ jigee ci loolu kon ñu wax ci wàllum aide humanitaire muy ndimbal li nga xam ne Amérique xam le ne kon ne Israël dina ko nangu ñu yóbbu ko fa ca bande de Gaza bépp bi nga xamee ne le 9 octobre juróom-ñeenti fan ci octobre ñaari fan bi guerre bi tam léegi Israël def daal nag def ba la gis foofee ca bande de Gaza ci lépp loo xam ne si daal mooy jëriñ askanu daal di koy téye ndox amatu fa muy lu ñu naan wala ñuy jëfandikoo ak lekk itam la fa nekkoon daanaka nañu magasin yi moom fi ne vide na waaye itam amuñu courant carburant bi nga xam ne moo war a alimenter yenn centrale électrique yi sax jamono ji marché wut ak itam ay médicaments yoo xam ne war nañ koo jëfandikoo ngir ñu am jafe-jafe ci wàllu mbir ñu faj leen loolu yëpp kon askan wa ñàkk ko ba adduna bi yëpp di koy naqarlu kon nag tey ji enfin Israël nangu naa nag bàyyi lenn ci ay camion ñu dugg foofee ca bande de Gaza li ko jiitu sax démbale woon premier camion bi nga xam dugg na ca bande de Gaza safoon ay médicaments tey ji itam lu toll ci ay camions yu bëree bëri lu toll ñaar fukki camion bàyyi nañ leen ñu dugg foofee ca bande de Gaza ngir fas yéene nag wàllu askan wa nga xam ne nag la ñuy sëf mooy ay ndimbal yoo xam ne daal fas nañ ko yéene dimbali askanu bande de Gaza askanu nag kon yàkkamte ko lool di xaar nag mu ñëw ngir nag ñu dimbali leen ci jafe-jafe yi nga xam ne fi mu ne nii ñoom ñi ngi koy dund loolu itam bokk ci xabaar yi kon jàpp leen daal li nga xam ne kon moo di ndimbali tàmbi naa dugg fee ci bande de Gaza jaara ci réewum Égypte ca fi nga xam ne moo di baras bu Rafa loolu itam bokk ci xabaar yi ba tey li nga xam ne itam xayma nañ daal ci wàllum ndimbal joo xam ne bëgg nañ ko ci bande de Gaza ñeer wàllum aide humanitaire toll na ci 60 tonnes 60 tonnes yoo xam ne daal ay njariñ la maanaam daal ay dund ak ay lekk ak yu ne mel yoo xam fas nañ ko yéene jox li nga xam ne ñun population yu bande de Gaza itam bokk ci xabaar yi Mahmoud Abbas mii kilifa ak réewum Palestine day nee na benn doomi réewu Palestine du ñu génn seen réew seen suuf soosu daal ñoo ko moom kenn du leen fa jëlee loolu nag day tontu li Israël bëgg te mooy askanu nekk ca bande de Gaza jóge ci
fi nga xam ne moo di ca nord bi dem ci sud bi loolu nag lu bëree bëri ci askano nanguwuñu ko ba léegi am na ñu fa nekk am nañu dem moom mii nag di Mahmoud Abbas daal nee na loolu moom duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg benn doomi Palestine du jógee ci suufam naan ma ngay dem faneen li nga xam ne mbootaay gi di Hamas seeni jëfin tax na justice bu réewum Suisse ne fas nañu yéene ubbi ab enquête ci mbir mi ngir daal xool ñoom ñii at kattan gi ñu yore ci alal ana fan la ñu jëlee alal ji ñu amee bay def li ñuy def askanu maanaam kattan gi nga xam ne Israël waa Hamas am nañu ko am nañu nekk seen ginnaaw ñu fas yéene ubbi ab enquête ngir gëstu ñooñu ñan lañu. Joe Biden di kilifa ak réewum États-Unis waxaat na beneen yoon ñeel waa Hamas nee na Hamas day lii ñu def fee ci Israël defuñu ko lu may daal bëgg nag dakkal normalisation bi nga xam ne Israël tàmbali woon na ko seq seen diggante ak Arabie Saoudite mooy jàmmoo gi nga xam ne Israël ak Arabie Saoudite tàmbali woon nañu ko Hamas loolu la bañ moo tax mu def lu ñu mel ci fàttali nag waa Israël ñoom seen diggante ak waa Arabie Saoudite neexawutoon ci at yi nag mujjee nañu kon seq waxtaan bëgg ko normaliser waaye nag bi bombardement yi tàmbalee Israël tàmbali koo defaat kon waa Arabie Saoudite kon dakkalaat nañu lu ni mel ba tey mu bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info ba tey mu bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info mooy tuuma ji nga xam ne teg nañu ko Benyamin Netanyahu te benn mouvement bu nekk foofee moo ko daal di teg muy mouvement démocratique en Israël ñoom day nee ñu bureau bu Netanyahu dañu daal nag lakk ay document ginnaaw bi nga xamee ne attaque bi am na le 7 octobre ak léegi ngir nag daal ba wàññi seen ay responsabilité ci li nga xam ne am na te ñoom seenu échec moo ko daal di indi ngir nag bañ a feeñ moo tax ñu daal di koy lakk. aide yi nga xam ne si nag waa Israël nangu nañ mu dugg ca bande de Gaza ñoom nee ñu carburant moom du ci bokk nanguwuñu daal carburant dugg ca bande de Gaza loolu itam bokk ci xabaar yi. waaye itam fële ca réewum Égypte tey jii woote nañ fa benn sommet de la paix kilifa gi réewum Égypte moo ko daal woote di Al-Sisi lu ëpp fanweeri réew ci àddina bi teewee fa rawatina nag réew yi arab yi am na nag ay teewaayu ñi nga xam ne ñoo nekk ci occidentaux yi ci réew Europe itam am nañ fa seen ay représentant bokk na ci nag ministre affaires étrangères bu réewum France loolu tam bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info ñu jeexale ci réewum France ñi nga xam ne ña ngay wéy di wàññi seen ay doomi réew yi nga xam ne faatu nañ ci mbir mi jamono ji kon xam ne nañ toll ci 30 français fanweer ci seen ay doomi réew ñoom waa France ñàkk nañ seen bakkan ci mbir mi ginnaaw attaque waa Hamas lu toll ci juróom-ñaar ci seen ay doomi réew nag jamono ji kenn gisu leen dañoo réer mër kon loolu yi bokk na ci dernier développement auditeurs yi Mouhalim foo ci xabaar yi ñeel diggante Israël waa Hamas ñu jox leen dig daje nag fii ak ngoon ci yeneen xabaar yoo xam ne am nañu ko di wax ne seen kóolute mooy sunu sax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh